mais dernière page bu ñuy def ci lamb balaa ñu dellu ci MMA bi gars yi ñu may soufflé ci naan polonais yi bari nañ ci lamb dugg ñu espionné ñoom dinañ ñëw ci ñoom ci kanam tuuti ci MMA bi foofu la ñuy terminer dernière page u lamb man jamono ji du ma gis gars yi dama dégg ñu ne Ama Baldé kat mun xaar Modou Lo parce que Modou Lo leeragul daal combat bi Modou Lo déposé gul certificat médical am CNG libéré na Ama Baldé ñu xëy ne Ama Baldé Tapha Tine le clan de Tapha Tine rejeté Ama Baldé ndax ñoom dañu sentir ni que dafa am benn bu am dans le passé duñ ci ñëwaat ñu ne Ama Baldé de combat bi sori lool Jules Baldé bañ combat bi ne buy dund ak buy dégg combat bi du am Gris Bordeaux ngi ci combat digganteem ak Baldé mu mel ni Bombardier rek moo fi ne pour bëreeg Ama Baldé te dégg nañu ay yoon Jules Baldé ne ñoom bëgg nañu Bombardier Ama Baldé wax ñoom ne bëgg nañu Bombardier ba pare dégg naa am na ay promoteurs yu pare pour tëgg combat boobu xalaat ci loolu. waaw man fi ma toll ci làmb defar moomu war te Ama Baldé champion la boo xamante ni dafa prouvé kenn mënu ko bañ daa prouvé te yàgg naa wax ni dafa bokk ci sama adversaire waaye nag man tollatuma ci làmb nag fu may dëkke mbër waaye xale bu prouvé tey am envie bëri ak man pare naa pour bëri ak man man promoteur def na ma si pour combat boobu. te pare nga. bës kay li ma la léegi leer na dama ni. waaw. Ama Baldé champion la bu kenn mënul bañ parce que dafa prouvé. du dëgg. tollatuma nag fu may taxawee naa nañ ma ko jox man di ko demandé. mais moom bu paree quand bu ñu paree pour bëgg a bëre ak man pare naa pour bëre ak ñoom. est-ce que Jules Baldé itam mu mel dafa bëgg a wax ni ngeen am na nu mu demee genre miin nañu sa sarax miin nañu sa bëree loolu dafa mel dama koy seetlu si non xam nga làmb moom yooyu yëpp ay système de communication la rek mbër moom bu ngay amee combat xaaral lépp lu ne dinañ ko wax waaye nag man tant que amaguma ak nit combat mënaguma wax si moom. dëgg la loolu moom dañ la ko baax mais dëgg ay jamono yaakaar naa yow yaa waroon wax tey sa nekk ci vraiment ñoom Mor Fadam yàlla nekk ci ñoom mag vraiment di rek quoi ci ñoom gars yi ne ko booy yaa ngi ñëw mu ne booy yi mënuñ ko yëngal waaw booy yi ku ma ci moytu nu mu ko waxatee woon. waaw man daal bës damay sant yàlla xamul tax. waaw. ñi ñuy wax ay xale ba léegi nii li ñuy def lay def. damay entraîné comme ñoom. esprit bu tranquille laa yor. dëgg la waaw. am hygiène de vie bu baax bàyyi ko ma sama bopp de. mais est-ce que yenn saa yi doo entraîné ba yëg sa bopp nga entraîné ba yëg sa bopp xool ay ñoom Ama Baldé ñoom Boy Niang nga xeeb leen. non ba kenn du ko xeeb mais daal xam naa ni boo yi may àndal entraînement ay xale lañu comme ñoom te ñoom gis nañ ñi may ànd ak ñoom entraînement nee naa la bës man làmb tey làmb su ma demoon ba li ma doon entraîné mënatuma ko man maay njëkk a wax ni bàyyi naa parce que bi ma ciy dugg man ma am plaisir nekk ndaw dugg ci su ma demoon ba li ma doon def entraînement mënatuma ko rek man maay njëkk ni saa yi baal ma bàyyi nag parce que li ma doon def entraînement mënatuma ko mais léegi nii ba léegi man su may entraîné damay jàpp ni man 25 ans la am 30 ans la yàlla xam na ko. mais est-ce que itam Bombardier Ama Baldé du parce que tamit dafa mel ni Eumeu Sène mooy magam te Eumeu Sène dafa mel ni maîtriser na sa bëre ba pare Eumeu Sène day jiit tànk bi nga xamante ne moom la Ama Baldé di jiite est-ce que Bombardier mënul tànn. non bës dama la benn affaire gis nga làmb. mbër mu nekk ak sa style de bëre. mbër mu nekk ak sa style de bëre. da ngay daan kii daan la kii daan kii daan kii daan kii mbër mu nekk ak sa parce que
Eumeu Sène Ama Baldé niroo ñu ni ñuy bëri. Boy Niang Ama Baldé niroo ñu ni ñuy bëri. Eumeu Sène Modou Lô niroo ñu ni ñuy bëri. Eumeu Sène Balla Gaye niroo ñu ni ñuy bëri. man niroo ma ak ñoom ni ñuy bëri. kon nag mbër bu nekk du diw dafa daan diw rek xam na diw xam na ni muy bëree non non non. dafa am mbër yoo xamante ni mën nañaa daw ba daan la. am na mbër yoo xam duñ dawal benn mbër. Ama Baldé du dawal benn mbër. non am na du bëree du daw. te yow loolu bëgg nga ko ci mbër de mbër bu dul dawal benn mbër loolu. non man genre mbër daf may neex sax man mbër bu jëree daf may neex. mbër bu ñeme. mbër bu ñeme li muy def. daf may neex loolu da ngeen naan rek comme daje rek. waaw. mais yow Ama Baldé bu ngeen di rëkkum daje arène nationale Pikine yuuxu waaw yuuxu. yow ngeen di rëkkum arène nationale. bu tax jëm fa. waaw mais man yàgg naa wax il faut ñu ubbil ñi ñuy wax ay xale ñu ubbil leen ci kaw ñu ñëw ñu ñam xool. waaw la dëgg ubbil na Boy Niang. Balla Gaye ubbil na Boy Niang Ama Baldé pourquoi pas ma ubbil ko. nga ubbil ko. waaw. mais forme bu mu gis jamono boobu forme bi mu gis Ama yor ko boobu baax na pour bëri ak yow wala na yokki doole. non xam nga comme fi nekk nii da nga nekk si pour parler. waaw. mënaguma ci wax. mais bu demee ba taxaw nag dinaa ci wax. mais comme léegi dañ nekk ci wax nii rek mënuma ci sori. macha allah macha allah. non loolu dinañ ci loolu beneen waxtaan la tey MMA bu taxoon jóg ne bu jóg fi te waxuñu sa combat ak Ama loolu dinañu ci mere parce que combat bu ci dafa bëri sa revanche ak Balla Gaye am na ci sa revanche ak Eumeu Sène am na ci sa diggante ak Jules Baldé am na lu ci war a leer. sa revanche ak Tyson sax am na ci combat boobu lu ci la bari combat boobu. xam nga da ngay macha allah da ngay jàccaaru lamb yow dimension bi ngay xoole combat ak fii jaay di xoole combat du benn yow combat da ngay xool ni ci laxasu. dëgg la. li nga wax dëgg la. am na combat bu taxawee li ci laxasu mooy bari. dëgg la. waaw protection daal. mais moom comme pour parler la. garab yi di dóor naan Omar Sakho Balla Gaye 2 dina pa moom Amadou ku moom pël la de. Beuz yaa ngi wax rek mel ni combat bi dafa taxaw de. non mais xam nga tamit xam nga combat bi wax dama gis ni que Lac de Guiers 2 Jules Baldé daf ci am communiqué bu ma gis ni que ñoom dafa am communication bu communiqué donc ma gis ni Bombardier rek a fi nekk te Bombardier mi fi nekk moom benn xale bàyyi naa la ak yàlla. Beuz man damaa ñëw fekk samay mag bëri ñoom. yàlla dimbale ba ma egg au sommet lamb dafa fu mu yem si roi des arènes yem. yàlla def na dégg naa ko 2 fois. ma ëlbatiku di bëriwaat ak ñoo xam ne dañuy say rakk lañ. man fi nekk nii li ma war mooy bëre ak samay rakk. te ci lancé boobu laa nekk. lamb ñetti état yi moo si nekk bu dee yàlla dimbalee nga am kay ñett yëpp da nga fi nekk. say mag nga fi fekk ñu ne teel na nga bëre say morom après say rakk ñu bëri. am na solo am na. te kontaan naa bu baax ci parti lamb boobu dañuy delluwaat ci MMA bi comme ni ma la ko waxee. fu ni ñuy wax yow polonais yu bari ñu ñuy seetaan te jamono ji ñoom seen bébét yëpp mooy def ñu 2-0 ginnaaw bu ñu Pudzianowski nga ñëwee ñoom bëgguñu revanche bi lu tax bëgguñu revanche bi dañu ragal tey jii nga ñëw jàkkaarloo at Pudzianowski nag nga juum donc sa diggante Spina wala ab 9 juillet combat boobu waa suma juum Prime MMA ñoo ko taxawal suma juum en pay-per-view ñun war nañ ko mën a seetaan en pay-per-view. waaw pay-per-view mën nañ ko seetaan parce que am na ay code yuy jaay yoo xamante ni da ngay abonné. boo abonné di nga mën a seetaan combat bi te dinaa la ko jox yow mii. incha allah ku ko bëgg a seetaan mën na jaar si yow bu soobee yàlla. mais Bombardier lan muy gameplay nu Bombardier bi yoon Bombardier lu muy waaj gënteem ak lan la fas yéene def Spina. dafa am lu ma la wax si biir wax nee naa la. dama gis style moom style bi mu yor.
mu am benn règlement de compte boo xam ni dama ko bëgg a codé ba combat bi jàll. maanaam mais ñu waxtaan parce que lu ma naqari woon si combat bële. dama ko bëgg a faj ci combat bi. mais Spina gars yi dafa am lu ñu war a leeral parce que combat bi dafa bëri enjeu. est-ce que xam nga Spina moo laaj Bombardier laaj moom moo taamu Bombardier pour bëgg a jàmmaarloog Bombardier pour bu ko kaas te Spina moom couleur yi muy sol daal ñu noonu lool couleuru ñaari borom ñaari non xam nga ñoom fii dañoo bëgg tatouer dañuy def seen yaram dañu koy tatouer. waaw mais tey vraiment ñoo passé sur même bu nekk gaañ bu cool aussi ah. waaw mais man bës dafa am lu ma bëgg loo xamante ni fii laa koy waxee. waaw maa ngi pour parler ak moom parce que maa ngi nii ak Moussa ñoo ànd. waaw di sama Simon. waaw loolu la ñuy démarché waale te moom nii si ñu koy démarché la bopp. waaw ni ma leen di fekk see Pologne wax naa ko buru Dakar yi. waaw bës yaa ngi tooñ de. noonu laa bëggee lu naqari woon Gana Gueye yëpp faaw nga fajal ñu ko loolu kot la ci combat. yow xam nga lépp léegi loolu laa bëgg. sponsor yooyu noonu sponsor yii de sponsorisé combat yi. laa bëgg fexe dugal leen Sénégal. te li ma waxtaan ak ñoom prochain combat Moussa yi di ma dégg. waaw bëgg naa minimum ñetti mbëru sénégalais. def si combat te waxtaan naa si ak ñoom bu bari. waaw incha allah rabbi. combat bi enjeu bi ci nekk mooy. du ma nangu fii di fi def ay 2-0 parce que. sama revanche ak gaañ bële. moo nekk enjeu wu combat bi. kon nag maa ngi tàllal loxo Sénégal yëpp man li ma yàgg wax rek bépp mbër mu génn defi MMA. représenté wul écurie sport Sénégal yëpp la représenté. dëgg la. kon nañu dindi écurie teg frais te ñëpp ñaanal ma. yàlla may ñu ndam le 9 juillet incha allah ñu feete ko Sénégal. mais waa ji ñool la de. mais njool na presque sama taille la def ah. presque sama taille la def. waaw te niru na ko mën a box. ba pare en plus photo bii nii xaw na yàgg instant bii la gën a jëlaat masse.